asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal wax di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen indil gént goo xam ne moom it nit ñi bari na sax liñ koy laaj wala lum leen di dikkal ci seen gént mooy gént jinne rawatina jinne jooju ñuy wax kuskondron. xam nga ne jinne yi dañoo bari, ñoo ëpp foofu nit ñi ñuy dund ci kaw suuf si rek mën nañ nit ñi fukki yoon bokkul ak ñuy dund ci géej géej ak ñuy dund ci jaww ji. mu am ci xeet yoo xam ne nag yu gàtt lañuy doon nuru ay tungu ne ñooñu ñaare lañuy tudde kuskondron. Kuskondron ñaare ku yëngatu ci kurus baraana mu lay feeñu. ñoom kuskondron yooyu yor ay mel ni jëmmi gone rawatina boo eggee foo xam ne ci latif wala ngay dugg xalwa wala yu mel noonu, wala sax nga gis ko xam ne ñuy jekki-jekki rek feeñu ko noonu jaxran ci lu dul sabab. noonu ñaare mën nañ laa jox xam-xam wala ñu jox la dara yu mel noonu ñaare danañ koy def, wala nga woo leen ci ay tur yoo xam ne ay tur jinne la. yooyu it mën naa def nga gis ko ci gént wala jaxran, ndax fi mu ne am na tegtal yoo xam ne boo ko defoon ci loolu ñuy tudd njàngi detmer dafa bokk ci seeni kër. njàngi detmer dafa bokk ci seeni kër, waaye ginnaaw bi xam naa ne ñaare seeni barabu jaamukaay yàlla la njàngi detmer yooyu. am na tegtal yoo xam ne boo ko fa defee boo xëyee ne gis seen tànk yi niñ fay jaare, wala sax fi ne boo doon seetlu kër ba xam dëkk nañ fa wala déet, moom it am na tegtal yoo xam ne boo ko defee ca barab ba nga bëgg a dëkk boo xëyee da ngay gis seen tànk yi jaar fa. kon ñaare kuskondron yooyu bari na di muy dikk nit tamit ci gént ci lu mel ni faru rab. masalan koo xam ne du ko gént gis di joteeg moom maanaam di sëy ak moom, loolu it faru rab dana koy def. waaye nag ñoom ay xel ñoo xam ne yu naqari jàpp lañ, noonu ñu gàttee noonu lañ ama doole, noonu lañ gaawe, ñu naqari jàpp lañ sax. wala nga gént fi mu ne di xeex ak moom yu mel noonu, wala ñu lay nacc ci lal bi nga bëgg a jug doo mën a jug, wala nga yuuxu sax ci gént gi te kenn du la dégg. yooyu yëpp dañ koy faral di ko def ci lañ lay faral ci gént. nga xam ne ñaare benn yàlla lay dimbali nga jàng lu mel ne alxuraan ayatu kursi yu mel noonu, wala nga tudd yàlla, wala nga wax sax ak ñaan nga gis ñuy soog a bàyyi. yooyu yëpp xeetu kuskondron yooyu dañ koy def ci gént. fi ne bu fekkoon ne jigéen ju ëmb la, jigéen ju wérul, ñaare su fekkee dafa gént gis kondron door ko ci biir, loolu ëmb boobu day yàqu. wala nga gént gis kuskondron dugg la, wala nga gis kuskondron, wala nga gént gis say kuskondron, yooyu yëpp boo seetloo tuuti da nga gis ëmb bi day daal di tuuru. ba tey wala nga jékki-jékki rek lu mel ne gis kuskondron taxaw noonu rek, loolu lépp xeeti rab a koy def. ñoom nag bokk nañ ci xeet yi nga xam ne mën a gudd fan yam ay téeméeri at, te li ma wax sànq rek ñu naqaree jëflanteel lan ci ñi nga xam ne ñoo yàq, ndax dañuy bari pexe lool, bari xam-xam. yàgg nga dégg këllu kuskondron ñaare kuñ ko jox da ngay bari alal ak xëy di dema noonu.
bokk nañ ci jinn yi nga xam ne ñooy gën a jaxasoog nit ñi ñooy gën a jaxasoog nit ñi. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci gént kuskondorong ak anam yi muy faral di dikkee nit ki. ngeen woy di amoon na ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal ak di ko tasaare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.